waaw wax nga ko léegi ci sa biir yi wax da nga ni mbër yi gën a yaru Sa Thiès ci la bokk. effectivement loolu àdduna bi yëpp xam nañ ko. mais nit ku nekk rek benn moment nit rek nga mën a doon. waaw Sa Thiès mu def face à face ya fa jotoon am fa. taxul Sa Thiès réew. Sa Thiès àdduna bi yëpp xam nañ ni mbër mu yaru la. mbër mu mën a jox nit respect la. waaye nag des fois ba ci yow mi ba ci man des fois sa yaram tàng. nga doxalee noo xamante ni tey boo demee ba ci biir ba toogaat du la gën a rawatina nag la fa jotoon am yëpp promoteur bi nga xam moo tëgg làmb ji. am na loo xamante ni tey bu ci amul woon du ko gënal ndax am na ñoo xamante ni dinañ seetaan dernier face à face. ne man de naru moon dem làmb ja. waaye lii ma gis nii dina tax ma dem làmb ja. communication ni ñu koy jaay quoi. communication jaay làmb. sa waaye man tey. am na loo xamante ni man bu ma doon tëgg làmb bu mbër mi ñëwee di waxee nangam ak nangam nag mais soxla wu loolu. signature bu ne am na fi. des fois nag bu dara beesee nag ñu fàtte yi fi jotoon am signature bu ne am na fi. bu ne jot na fi am kon lii fa amoon ñu yëpp après tamit day jeex day passé. ma wax tuuti ci kaawu Moodu Mbaye. moo dinañ ci ñëw waaw. non comme da nga wax ni. la fa jotoon am rek moo tax ma la doon duggal foofu waaw mais nag bëf bu fekkee ne tamit bëgg ma xaar ba nga laaj ma ci. dinañ ci ñëw parce que ñu ci bari nee nañ Sa Thiès ni mu comporté woon daal neexul parce que lamb léegi dañ ko bëgg yóbbu ci affaire million parce que gis na ni léegi bu lamb ji jàllee ay xeex daf ciy am est-ce que tey yow mi nga xam te yàgg ci lamb daan ko organiser di ànd ak ci mel ne ay Balla Gaye de mbër yu mag yi est-ce que tey jàpp nga ni tey làmb ci yàqu la gën a jege que defar parce que tey yenn xeex yi am ak yenn waxante yu ñaaw yi jàpp nga ni luy defar làmb loolu ko yàq na. waaw xam nga làmb moom ba àdduna sosoo ba tey man li ma tëgg làmb li ma dem ci ay làmb li ma dem ci ay mbapat mbapat yàgg nañ cee dem fekk mbapat bi toj grand combat yàgg naa bañ a am ci ay mbapat kon léegi bu ñu demee ba nga xamante ni ñu dem ba benn instant ñu éliminer mbapat wala ci yenn zone yi rek lay amee kon mooy wane ni làmb ak coow ñoo mës a ànd waaye nag du tee tamit ñu delloo suñu xel xam ni ñun suñu sport national ak sport bi nga xamante ni mbër yi tey jii bu ñu demee ba ci tabax ay kër bu ñu demee ba di ci yóbbu ay nit màkka di ci teral ay nit kon sport boobu war nañ ko foofu man du ma digal kenn ngay violence ndax lépp lu jëm ci violence man du ma ko digle kon loolu man lu ci mënti am rek du ma ko rafetlu ndax mbëri ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi bu ñu fàtte loolu tey jii boo jëlee avance mbër ba le jour si mu ñëw sa waay nekkul ci jàmm wala am lu ko dal ci violence mais combat boobu du am te gënalul ñi nga xamante ni ñoo dagg seen bee ñëw gënalul promoteur bi kon mbër yëpp ñun ñëpp mbër yëpp jàmm lañ leen di ñaanal waaye du tey tamit ñoom ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi à chaque fois lu jëm ci wàllu violence ak luy indi ay difficulté ci làmb man de digaluma ko kenn te loolu képp kenn rafetlu ko mais jàppoon ne Sa Thiès wax na wax yoo xamante ni mën na indi violence parce que bi nee na Zarko sàcc nga ba Zarko ne ko duma ci jaaral sax sa waa kër ñooy nangam sànq est-ce que wax yooyu tamit du ma indi violence et que Sa Thiès yar noonu ko ci façon communication parce que kenn xàmmewul Sa Thiès bu ñu waxee dëgg te yàlla tax waaw xam nga des fois tamit des fois xam nga lan moo tax am na ci wax yoo xamante ni doo ci mën a xuus ba ci biir am na ci loo xam ci micro lañ koy waxee am na ci loo xam kenn du ko wax ci micro ndax léegi-léeg mbër dina la jéem a jaay dina la jéem a jaxase ak àdduna wax la loo xamante ni yow bi mu la ko wax yéen ñaar dong yéen a ko wax yow nag nga bëgg koo tontu public moom la ñuy wax naan xamuñu ku dóor ku fayu lan xam. loo bëgg a wax. non est-ce que waxu ko loo xamante ni ci suuf. moom bi muy fayu. mu wax ko ci kaw àdduna bi yëpp dégg ko. est-ce que waxu ko ko. moo tax man la des fois tamit xamuñu ku dóor ki fayu lan xam. waaw loolu nga jàpp. loolu laa jàpp. mais gis na première phase bi kii di Sa Thiès moom moo ko dóor moo dóor Zarko parce que Zarko sax alerté na leen bis boobu muy ne sama sombaam bi xëpp leen ko bu mu leen bett ça veut dire que Zarko yi mu daan def tey loolu la ko Sa Thiès wan ñëw exposé ko wan ni ko man daal lamb yi lu mu la jaral naa la est-ce que Sa Thiès noonu la war a taxawee. waaw léegi wax nga ko ci sa biir wax Zarko la mu daan def yi moom la ko Sa Thiès def. ku nu fay nga mer la nga leb la baaxul. lim daan def rek kon lan ko def tey kon non comment. jarul sax ay wax ko comme ci sa biir wax nga ne lam daan def moom lañ ko def. non comment. ñëw ci bëre bi est-ce que tey ni muy waxee tey boo xoolee day mel ne ku xeeb Zarko donte moo ko daanoon waaye da ngay gis bu dee communiqué danaa la duma taxaw dëggal sa bopp est-ce que tey
war na ko sous-estimé ba jàpp ne tey Zarko ku ne xam ne Zarko màgg na est-ce que tey ni mu waxee noonu la war a bëree en réalité. ni Zarko màggee noonu la Sa Thiès màggee ni Zarko màggee noonu la Sa Thiès màggee ki la njëkk a daan nag benn yoon wax dëgg yàlla moment boobu boo ko mënoon daan ko. ah mais jamono ma ngi dox. saa yi jamono boobu ba muy dox it dafa ànd ak Sa Thiès di dox. mais Sa Thiès jamono bi doxul rek muy dox ci Zarko rek. Sa Thiès taxaw de. Sa Thiès si ay défaite la doon jugee kii di def ay victoire. an défaite bu mu fi jugee. Sa Thiès kan la mujjee bëreel. Sa Thiès bi mu fi bëree Zarko ba pare ñaata nit la fi bëree. limoon ma ko. non bari na. ñi bi mu fi bëree Zarko. ñi mu fi daan bari na. ok daan na fi nekk réel. daan na fi rëg-rëg. daan na fi keneen ak keneen ak keneen ak keneen. mu ñëw ci Eumeu Sène ñàkk loolu la rek. noonu la demee de. amul leneen noonu rek la demee. kon boo leen ko doon conseillé da nga naan ko kii daal jàppale daan comme ni ko defee woon. waaw mais jàppal daan ko tey sa doom boo ko doon bëgg a jàpp rek daan ko mais ñun tey jii Sa Thiès xam na yoon bi muy jaar Zarko fa mu ko jaaroon rek la koy jaar. fa mu ko jaaroon dong la koy jaaral waaw combat boobu mi ngi nii sax xam nga des fois yow da ngay mel ni ku fàtte. fàttali ma. combat baa ngi nii yàggul lii combat bi. lu gën a gaaw li bëgg naa Sa Thiès def ko. dégg nga. dégg nga reporter bi nee na Zarko mooy cuune kon Sa Thiès yàlla na yàlla àndaat ak moom. ba bu dimanche combat bi gën a gaaw nii loolu daal lay ñaan yàlla. mais gis nañ kii di Balla Gaye sa xarit am moo yoo xam te ni Sa Thiès kii wax na ko Zarko mu mel na ni xaw na jaxase fan yu tuuti parce que bu waxee ni Balla Gaye déggante na ak moom te muy bëri rakkam da nga jàpp ne stratégie la da nga jàpp ne ba tey ñi doon dëggal ne Balla Gaye ak Sa Thiès dañu duuloo dañu réeroo est-ce que du loolu la ñuy dëggal. man de avant tout déggante wu ma ci ak Balla Gaye waaye man ak ni ma xamee Balla Gaye gëw ma ni woon a Zarko mais et après sax bu ko woowoon ñoom ñaar bëriwul su demoon ba di ko woo comme moom ni mu waxee na def ko woo ne ko maanaam signature leen rek mais bu kenn dépassé sa morom genre tey bu ko defoon wane na grandeur moom Balla Gaye mais gëw ma ne sax dina yëkkati téléphone am naan ma ngay woo Zarko lamb yi fi góor la woo Zarko mu doyee ka la am na ñoo xamante ni bataille psychologique la loolu yàqul famille ñoom Balla Gaye Sa Thiès ak Balla Gaye tey leen gën a nekk mag ak rek loolu mënu leen jaxase. non dañuy wax rek dañuy wax nii rek mais ñoom Sa Thiès ak Balla Gaye jotewuñu dara loolu du sax débat lan la ñuy jotee. mais jote woon nañ suñu mbàkk yow tamit. waaw mais loolu gannaaw ay jàmm jeex na yéen lan moo tax mënu leen wane image yi. mais dañuy wax rek. non Sa Thiès ak Balla Gaye jotewuñu dara jeex na. seytaane waxul dëgg mais yàq nam xel. nit ñi nag toujours dañuy bëgg indiwaat ay wax. loolu moom yàlla nañ ci yàlla musalaat ay wax ak ay Sa Thiès ak noonu. combat lañ jublu yàlla may ko ci ndam ñun loolu lañ bëgg bu jeex. jàpp nañ Balla Gaye dana ñëw soutenir ki nga xam ne mooy frère am wala dafa ne ci contrat du mën a ñëw. ça dépend. mën na nekk contrat tënk ko. te bu boobaa tamit Sa Thiès mën na dawal compréhension. dafa ne ci contrat mën na ko tënk. promoteur bay tëgg làmb ji sax loolu mën na ko bañ a gënal. ci koo xamante ni mi ngi bëree 1 mois moo dox ci sa diggante làmb ak moom. Sa Thiès mën na woo Balla Gaye sax ne ko nekkal ci sa bopp. lii dina gérer. mu ñëw ba ci moom tàllal ko loxo mu ñaanal ko loolu sax ëpp na pour mu taxaw présence. ndax présence bi am na ñoo xam pour nit ñi dong la. waaye li ci ëpp solo ñoom ñaar léegi ci seen biir. réeroo woonu ci dara ñi ngay ànd ñi ngay bokkandoo def li ñuy def réeroo woonu ci dara Sa Thiès ak Balla Gaye. voilà mais lan la ci waxtaanee yow combat bi Balla Gaye yéen a nekk lu bari amul leen lu mu la ci wax. kan Balla Gaye diggante combat bi wax la ci ay secret yoo xam te ne peut-être tey ci combat bi tey wax la ci dara. waaw wax secret léegi ma taxawaat fi di ko wax bañ nga ko bañ nañ secret. waxu la ci secret léegi ma bëgg ma toog fi ci àdduna bi. mais ku ne xam nañ Sa Thiès ñu ci bëri nee na mooy daan boppam parce que bu dee bëri yenn saa day tànt loo xam te ni tey peut-être moom moo koy daan parce que ñu ci bëri na mooy bëri mooy bëri ba daan daal boo bëree ba maanaam boo amee fit. wóolu sa bopp. waaye damaa jàpp ne sax amatul kenn ku lay conseillé. mais est-ce que loolu du erreur bi tamit li ngeen di wax. lan la nekkee erreur. waaw parce que nit tamit boo di bëri ak moom làmb dal daf ci am. waaw mais dal dina dal insha allahu rabbi dina dal dina jàpp dina dal ndegam soob na yàlla. Zarko mbër la de. waaye yow ku dul mbër yaaw jaal sax mbër la.
alors ñu avancé tuuti xam naa ne yow nag li nga met ci Sa Thiès moom famille Double Less xam naa waxtaanee du yomb alors fi ñuy avancé dañuy ñëw ci diggante ki nga xam te ni mooy Modou Mbaye yaa ngi koy wax léegi geste bi nga xam te ni moom Sa Thiès daan leen seen diggante ba ci Modou Mbaye xam na leen Sa Thiès xaritam la ñoom daan nañ bokk bellal sax di fa daan alors tey geste boobu mu def bi te yaa ngi fa woon ban jàngat ci am tey est-ce que loo rafetlu la est-ce que nekk na loo xam te ni tey xamee nañ ko ci image u Sa Thiès. avant tout comme man yàlla dogal na ni Sa Thiès suma rakk la. maa ngi koy jéggalul àdduna bi yëpp. di ñaan yàlla sunu borom mu boole ñu jéggal ndax tool ñu mu rëy jéggaloo ko man avant tout man sëñ Mbacke Diop bëgg lu baax di mag ci Sa Thiès maa ngi baalu Sa Thiès àdduna bi yëpp ci lim def keroog Modou Mbaye ndax Modou Mbaye suma frère la may xamal ne ñëpp tamit keroog ba mu jeexee Modou Mbaye ak Sa Thiès déggante na lu muy guddi erreur la ko te Modou Mbaye am na ci loo xamante ni moom moo ko opté tey li mu doon moom keroog man dama ko ci gën a naw ndax wane na grandeur. c'est vrai Modou Mbaye bu dul làmb ji sax heure bu signature daan jeex man Modou Mbaye te mon ami mon frère boobu du tey dafa yàgg papa mas naa toog ma toog ñu bokkandoo añ seen kër Grand Dakar mu ne ma bokk nga ci ñi ma dénk Modou Mbaye. ku la wax loolu. Bégaay. ok. Modou Mbaye maa ko njëkk a dugal jàmm gan mu ñëw di fa defee émission ak yeneen ñu bokk lu bare gàmmu Njaasaan bu daan am ma jige fii ànd ak moom dem ba Njaasaan kon Modou Mbaye sama xarit la suma frère la mu nekk taalibe Serigne Touba Xaadimu Rasuul kon bi loolu amee avant ñuy tëdd ci la déggante na Sa Thiès waaw Sa Thiès xamal ne kon juum na maa ngi lay jéggalu kon où est le problème tool du mu réy jéggaloo ko man jéggalu na ko jeex na yaramam a tàngoor te wax naa la ko léegi ba daggu ko dama ne la comme Modou Mbaye moom moo opté te loolu mu nekk ma faaliku man daa ma tëgg maa ngi ñaan ci daraja Seexul Xadim ci loolu nga nekk yàlla na la ci sunu borom may kattan ndax nit doomu nga ci loolu nga nekk yàlla na la ci sunu borom taxaw ndax foofu nga nekkoon ñu la mën a jur ña nga fa ñu la mag fuuf ña nga fa waaye bul la yëkkatee micro bi jox la nga taxaw ci diggante Sa Thiès ak Zarko grandeur bi nga wane keroog loolu nga waroon wane munoo woon def leneen Sa Thiès bu max na la nit ñi commencé polémique bi nga téye affaire bi mu neex ma trop man bi ma la wooyu loolu laa la njëkk a wax dama ne la affaire bi li muy metti grandeur bi nga ci wane ne Sa Thiès te mon frère nangam ak nangam ñu continuer waat émission bi bu doon keneen koo xamante ni tey amul maturité bi signature bi mënoon na fa jaar yàq te bu boobaa danañ xam ne yow la nga doon opté mate woo Sa Thiès ba ma xam ne ko Modou Mbaye wane na grandeur après jeex na alors lamb ji ku ne xam na ni suba la Sa Thiès di def open press alors tey lan ngay conseiller amateurs yi nga xam te war na dem ci lamb ji moo xam staff bi lay doon wala ñi nga xam ne ni waa Albourakh say xarit ñoo ko organisé tey lan nga leen di adressé à travers suñu émission bi. waaw man avant may wax foofu sax ndax da ngaa wax Modou Mbaye te laa la ko buur gi la. wax si buur gi la na ci mais gis nañ mu def émission ba jooy am na kàddu yoo xam te ne moom Sa Thiès jokkalante na ko ñu ci bëri def ko saaga ñu ci bëri def ko manque de respect ba tey Sa Thiès moom moo def loolu loo ci jàngat. ni ma jéggaloo ci Modou Mbaye noonu laay jéggaloo ci Sa Thiès. waaye wax ji yëpp fenn dong laay waxee buur géwal man dégg ngeen ko ci benn émission mu wax ba waat sëñ Mbacke Madina waaw buur nag ci kooku nga waatee lu mu ci wax ci kooku laa lay ñaanee ci ki mu waatee ci kooku laa koy ñaanee man sëñ Mbacke mi ñu tuddee sëñ Mbacke Madina boobu nga waatee ñu bokk lu mun te séddoo muy sëñ Mbacke Madina borom Madina ak Bombali borom Thiène Jolof borom xar yàlla bàyyi sëñ Ibrahima Mbacke borom ñaamar kon buur wax ji dama bëgg lépp ñu gas ko ba mu xóot ñu suul ko ci daraje sëñ Mbacke Madina nag ci laa la ko ñaanee Sa Thiès sa rakk la Zarko sa rakk la ñaanal nga nag Zarko demaan nga ba ci biir nga ni làmb jooju man sama yoon nekku ci ku daan baax na waaye sama yaay ji mu saaga sunu yaay jooju ñu ngi koy ñaanal bërki dem boo njaay rek li yàlla di dogal ajjuma maa ngi déggante ak yow téléphone nga ne ma yaa ngi dem siyaare ji sa yaay ji fële ca mbaaw kon ñu koy ñaanal ca mbaaw gëm tëdd yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na yàlla oyofal suuf ci kaw ci barki Serigne Mbacke Madina moom sama turandoo mi nga yaakaar kon ñu ngi koy ñaanal yàlla suuf
oyof toll ci kawam ñu lay gën a jéggaluwaat ne la Sa Thiès sa rakk la tey jii ñi ñaa ngi wax polémique bi da koo saaga da koo nangam yow mi nga xamante ne yaa dégg mu saaga la jéggal ko te yàlla rek tax jéggal ko ñu nekkaat ci leneen ndax yow ci askanu làmb nga bokk mënoo ñàkk ci làmb ci comprendre nga kon ñu ngi lay gën a jéggaluwaat loolu rek laa la ci mën a wax. amateurs yi ak waa Albourakh ak ñi nga xam ne ñoo seq làmb tey non à la violence ban message nga leen adressé. waaw Albourakh ñu tëgg moom làmb jooju ñoom macha allah ñu mën bis la. xanaa di gën a ñaaxaat supporters yi rek comme ni ko ñëpp di defee le jour yi nañu ñëw ànd ak fair play ànd ak dal comprendre nga moom waa Guédiawaye di woo ñëpp nag ci open press bi nga xamante ni tey la mardi suba la mercredi incha allah rabbi ca terrain golf na ko Sa Thiès dem dafay rek Guédiawaye gépp nañ génn ñëw soutenir seen doom comprendre nga di ko ci ñaanal yàlla sunu borom mu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin di ko woowal tamit ay nitu boppam ñi nga xamante ni yàgg na di ko jàppale tey boo nee Pape Mama Andaw ñooñu ñu yàgg a jàppale Sa Thiès la jarul sax ñu leen di woo waaye nag Moussa Fall waaye di ko wol tamit magu boppam muy Omar Sow séeri ndey seen doomu yaay jamaïcain ñu ngi ko koy wol ci combat bi na ko ci ñëpp jàppale képp koo xamante ne da nga daan jàppale Sa Thiès ci combat bi na nga ko ci gën a jàppale ndax Sa Thiès yéen la am te moom it yéen la am yéen it moom ngeen am Balla Gaye maa dina ñëw open press bi waaw mën na ñëw boo ko jotoon maye waaye mën na bañ a ñëw comme dafa ne ci combat. ok am na ndëkk baax si yaatu. fii la ëppee ñuy ñaan yàlla sunu borom yàlla defal ñu jàmm def ci réew mi jàmm. di la ñaanal yow tamit Salim. di ñaan yàlla sa immeuble bii nga ma indi. fenn ci appartement yi. yàlla na ko yàlla yokk. amiin ci barke Seydina Mohamed. waaw reporter nga boo xamante ni ak journaliste buy nëbbatu. waaye yàlla dimbali na la waaye yàlla na yokk ci barke Seexul Xadiim. jërëjëf.